gis nga bu 2023 passé dañ ci tégal yenen 5 ans muy 2028 année bobu lañu wara natat bu ñu joggé 2028 mu dess dernier quinquennat bi nga xamné mom moy 20 ans yi président Macky Sall japp ni buñ ko ko jappalé liggéey ko nim ko bëggé Sénégal dina toll fi mu toll ci vision wala ci ay mandam ci lepp non ci lepp mom dafa yaat lolou do ko lolou